dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen masawu ci mbas mi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jëlee ko fi fas yéene di kaat ak yéen rek ci seen naafile jour bi tey nag ñoo ngi ci 9e jour waa naafile fukkeel bi naafile ci guddig ramadan mooy 10e nuit ci weeru koor kon mbokk yi dañuy daal di def comme nan ko daan defee rek wax leen naafile gi naka lay demee ak boo ko defee ba noppi njariñ ci am kon nii lay demee kon mbokk yi naafile gi ñeenti rakka moom lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ayatul kursi benn yoon muy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba aaya ba jeex inna anzalnahu fi laylatil qadr fukki yoon ak ñaar kon naafile tey gi 4 rakka moom lay doon rakka bu ci nekk fatiha 1 fois ayatul kursi 1 fois inna anzalnahu fi laylatil qadr 12 fois boo paree nag ci julli googu njariñ yi moo nekk nii kon ku julli gi comme nii ñu ko waxee bala moo jóge fa mu ko doon jullee dees na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ya ak yu mujj ya te dees na ko bindal tuyaaba yu juróom fukki nit ci waay dëggal yi ak tuyaaba yu juróom fukki nit ci ñi dee ci jihaad ci yoonu yàlla te bala moo génn àdduna dana mos lu bokk ci meññetu aljana te des na ko rambuloo juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ne sawara ya yoon na leen kon mbokk yi lii moo nekk naafile gi ak njariñ yi mu àndal defe nan ni am na njariñ lool te itam gàtt na lool comme ni leen koy waxee rek ku ci nekk mën nga ko jullee sa kër ànd kook sa njaboot en même temps mën nga ko jullee ci sa néeg teewut njariñ yépp di nga ko am waaye nag bu ngeen ko àndee seen njaboot wala ngeen digal ñëpp ñu def ko moom moo gën bu mënul nekk ngeen jéem a fexe ba def ko te itam ngeen jéem kaa partager ba ñëpp mën see jot parce que njariñ kese la te njariñ dañ kaa war di partager kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga rechargé ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonner après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot jaa ngeen jëf.